day am jàngale day am ay dars yoo xam nit ñi danañ ko ci jàng am na ñaari way dencante yu jàkkaarloo écran bi di seetaan sama tempérament wu kër ak ni may doxe mën na bañ a wuuteeg ñoom seen environnement ba ñuy dund Oustaz dafa wax lu am solo sànq ci loo mën a yor la ñuy jiital pour may la soxna loola mën naa tas sëy muy xaalis ñi fi dàq nekk ay mannequin koo fi gis ñu ne may nañ ko 15 millions 6 mois mu tas parce que noo mën a mel boo joxee waru gar bu doy boo doon raam ba mel ni bukkit dana ñëw sa yegg si la waaye bu jàllee parce que léegi contrat il faut ñu xam li population bi di dund contrat la ci léegi nit ñi dem nañ ci seenu ñeme yàlla ba sëy defatuñ ko lu sérieux ba bu nit ki ñëwee te mën a joxe waru gar bu am solo dañ naan la nangul sa liggéeyu ndey la nga dugg génnaat am na ku baax sama benn xarit bu daan nettali buñ koy maye day wax ne jarul ngeen di ñëw ndax lee ma génnaat effectivement jarul ngeen di ñëw ci tàkk gi parce que lee ma génnaat waaw léegi ma génnaat wala bu yaa ngi dem waaye fexeel bu fa ëmb rek kon loo mën a yor te yor xaalis boo ñëw ci penc mi di nga am soxna ñi ëpp ñu nekk ay référence ci réew mi moo xam artiste nga moo xam leneen loo mën a doon wala célébrité en général seen sëy yi du taxaw bare na ci nag parce que dafa am ay cause yu tax ñu dugg ci sëy sëy du intérêt du da ngay ñëw vérifier ma pour mën a sëy ak man du da ngay ñëw it pour xool ndaw si pour mën a sëy ak man loolu bu amee rek amatul sëyatuñ te yàlla tax intérêt la ñuy sëyee alxuraan dafa wax ne askinuhunna min haysu sakantum lenn rek la alxuraan jox comme avertissement mooy wala tudaaroon lore moo baaxul moo tax wa aatu nisaa sadaqaatuhunna jox leen jigéen ñi seeni àq ak seeni yelleef lii moo dum bu baax man duma ci d'accord parce que je suis pas d'accord ci li mu wax ne nit day gaare otoom liggéey bañ may ko jabar kañ am na noonu la amee itam jigéen ñu sel seen dàll liggéey seen far ba mu takk leen dëgg la muy dëgg la te sëriñ si ngay dem yëpp li ñuy recevoir ci jigéen ñi ci ñu takk seen far yi moo ëpp la leen góor ñi di recevoir c'est vrai moo tax sëriñ si soxlawuñ client bu góor waaw man du ma sëriñ te du ma tariyaa mais da nga ma ci am ay xarit dañ lay wax ne client bu jigéen moo ëpp xaalis ñaar rek mooy seen yitte kii daf may bëgg a takk bu mu génn na ma takk wala sama jëkkër la bu mu takkaat wala bu takkee nga ne ki mu takk na nga ko ci ñett yi mooy ambition li ëpp ci jigéen du mën a ñëpp nag mais li ëpp ci ñoom lii mooy seen ambition na dem laajal oustaz aay yi nga xam ne ni mooy tàqale nit nan la ko wax te alxuraan dafa wax ne wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahum waaye wa alqaynaa baynahumul adaawata maanaam aay yi ñuy dëddalee mooy defal ci ñaari diggante yi ñu mel ni xalu sawara suñ paree teg ko ci ànd di ko upp noonu muy tàngee noonu lay saxaare seen xol yi am yoo xam dañ koy def ci te nen ñëw ba ci sëla ba yoon fu nit ñi di jaar te saaro ñu dóor ko fa nit ñi dem boo xoolee ci wàllu tëriyaax yi nga xam ne ni mooy dëddale nit yëpp buñ la ko jàngaloon yow doo ko def parce que sax iman du la ko may bi ci des mooy buñ waxee ne sëy neexatul sëy tey la gën a neex sëy démb la neexul soxna Fatou ku ci sa yaay waxtaane ni mu sëyee démb nga mere sa baay dëgg la mais sunu yaay ñoo am sutura waaw dëgg la booba moyen de communication amul dëgg la déedéet TikTok amul télévision amul rajo amul mu réseaux sociaux sëñ Modou bis boo jëndee yére di ko jox sa yaay wala nga ko jox xaalis ne ko maa ko tuubale sama baay denc na lu mu la waxul ça veut dire beaucoup de choses mais dañoo am sutura dëgg la wér na sunu yaay yi daj nañ lu ne ci àddina te dañoo toog muñ ko sëy neexatul mënu ma ko dugg man mun daw mais sëñ Modou am nga jànq am nga gaz 30 minutes nga yekk waaw taxani woo bojji woo am na ñoo xam sax toggaluñ la yekkaluñ la fóotaluñ la jigéen léegi amatul benn jigéen c'est très rare koo xam day jël sa yére fóot xalaatuñ ko dëgg na nag lépp la ñuy yaa ngi yombalal cuisinière yaa ngi cuisinière lépp la ñuy yombalal nag attention waaw yaa ngi cuisinière yaa ngi jànq machine à laver yaa ngi ñaari frigo yaa ngi machine à laver clim yaa ngi lépp micro-ondes ba pare nga ne sëy bi neexatul mais pour quelle raison ba ci mixeur non micro-ondes non attention micro-ondes bi sax même micro-ondes bi sax buñ ko tàngalee dañ naan la boo ñëwee mi ngi ci micro-ondes demal nga bës ko mu tàng waaw jëli ko waaw pourquoi sëy neexatul waaw
nga dëgg de. man sama yaay amul woon ventilo. déedéet. kii la amoon leefa. leefa. léegi yow waaw waaw mooy leefa. sunu yaay amuñu woon loolu de. te li ma la wax dama la ay années 60 ak 70. non yàggul dafa yàggul lii ma la oui, wax c'est sunu récent. yaay yaa ngi ci kër yi di ñu seetaan. waaw ku ci nekk dencal na sa waajur loo xam ne bu la ko nettali woon boo rombee sa waay doo ko nuyu. wallaay. mais da lay gën a taf ci sa waajur. am loo xam du la ko netti. mais pourquoi sunu jigéen ñi mel nii ay xóorul xay nii exposé ci mpénc mi loo xam ne nii existé wul. wallaay. léppay jeex ba mu desom ñaawaay. dëgg la de. ab taar ab diggante la. te elles sont retard ci lu bari. kóllëre Oustaz waxaat na lu am solo ci pourquoi bi ñuy sëy rafetuñ mais biñ tasee la ñuy rafet. boo xoolee sa statut boo xëyee suba di nga xam ku sëyam yëngu ak ku tas yow del xool sa statut. dëgg la de. ci nga koy xam. garuwaale parce que ma ngay jóge na fële mais pareegu fa. dégg nga wax ji. te mu amaat beneen bu am solo boo xam ne nii bàyyiwuñ ko xel. mais yow soxna Fatou. naam. ku yàlla gëstu say mbir duma la. dëgg la. moo gën a mën a gëstu ñëpp. maa ngi lu nga wax. ba pare daal di ñuy suturaal. waaw waaw wallaay. su ma demee ba wóoluwuma la jël sa téléphone fay nit mu localiser la. technologie yegg na foo xam ne ci sa biir téléphone mën nañ faa dugg xam sa yër denc. dëgg la. technologie yegg na ci GPS bi ñu yor foo jaar mën na leen koo wax. dëgg la parce que léegi jigéen ñi dañ leen koy livrer ci seen biir kër yi dañ leen koy livrer de. ñu ñëw mais imaginel nga yor sa soxna yow soxna wali GPS bi. muy liggéey dañ koy sànni sa oto. sa saak. sa biir sa parce que dañoo bëgg boo ñëwee mais bu ma demee ba wóolatuma la. même ku góor ki même ku jigéen ki su ko defee ku góor ki. ku góor ki bu ko defee soxnaam itam jëratul mu koy yor. déedéet. waaw say parce que confiance wóolu voilà. dama lay bàyyi nga def confiance amatu fa. dafa ma sama benn xarit bu baax ma ne ko kër gi de comme dañ fi jël def fi ay localisation ay kii caméra de surveillance mun ma ko damay gis lu wóor te gis. te sama njaboot du tas. wax na dëgg. benn bi ci des mu nga xam ne bu ma demee ba wóolatuma la soxna Fatou ma bàyyi la nga dem. waaw wallaay. wala déet. si mais pourquoi kon ma yegg ci maanaam di la fiire ak di la topp di la contrôler boo xam ne nii dafay dem ba dox sama digganteeg nii su ma lay xool nii maa ngi lay xool mais wóolatuma la. waaw. ñu ànd mais wóolatuma la. sëñ Modou wax na lu am solo bëgg am na. mais bëgg. confiance moo koy. moo ko lal bu confiance bi jàllee considération mooy taxaw xam nga tey su fekkee ne sama sëy neexul man ko góor ki ma dugal ci sama yaay ak ku njural ni mu mel su ma meree mu mer. dëgg la commencé ma influence. te yaay dafa am influence ci doom. dëgg la su fekkee man damay si sëy man jigéen laa. mais dama dugal sama yaay ci biir sëy bi. su ma meree mu mer. commencé ma influencé. nu sa soxna mel boo nuyoo sa goro xam ko. nu sa soxla waxee ak yaayam soo ko nuyoo rek xam ko. bu sa jabar bu demee waxtaane yaayam. soo nuyoo yaayam du la ma yitte. di nga xam ne yaa quelque chose. bi ci des mooy soxna Fatou. jigéen du yilif borom këram. déedéet. loolu du góor moo ko décrété. yàlla la neex moo ko def mu def ko. waxu borom souvent damay wax ni jigéen jurul góor a jur jigéen. parce que ci aadama la suñu borom génne bind ci jigéen. bind ci awa. moo sëñ Moussa Ka ni jigéen dëngay cosaanam ndax faar ga lañ ko bindee te faar du jub. waaw. lu yàlla wax ci alxuraan inna kaydakunna aziim te pexe moo ëpp doole xel. bu pexe sësee dañ naan nañ sàkk bu xel sësee dañ naan nañ sàkk pexe te jigéen pexe la am. jigéen mën na jooy sans mu mer. mën na jooy bay xixit tey ree ci biiram mën na def obstacle waxuma pour d'une manière dafa am lu ma bëgg a indi foofu. waaw que ci góor ñi muy que ci jigéen ñi waaw. parce que bu fekkee ni nit ki da nga koy bëgg suñ la laajee nga commencé naan ko defal ñi am fayda sax waruñu laa may soxna yow. parce que boo diggee xamoo ndax sax yow li ngay diggee di nga ko def donte man nga ko ndax am na ñoo xam ne ni jàppoon nañ teraanga nekk ci sëy te lañ fa fekk du teraanga. teraanga du alal. teraanga yëg la. ma may la million ma considéré la da ko ëpp solo foofu. comprendre soo demee ci kër fii di nga gis koo xam ne ma ngay sëy ci këru teraanga li su nga di ko ñee mën nay wax 3 heures du matin ba 5 heures du matin téléphone di jooy ndax sëy bu metti mais munul tas parce que mbokk ya bu tasee daa am kooku lu mu leen manal
moo tax souvent itam su jigéen amee problème ci kër sëy bu ñëwee na ko kilifa gu góor ki déglu mais Oustaz wax na ko. waaw mais ki mën a maslaa na ko déglu. waaw bañ a xam ba. c'est-à-dire bu jigéen ñëw rek tamit nga buub ko na ko dellul da ngaa bëggut say déedéet déglu ko la leen borom këram di defal ci teraanga bu leen ko xool. xool leen kii indi li mu wax lan la ngeen vérifier ko su dee lu ñu war a lijjanti ñu taxaw lijjanti ko mais soxna Fatou fi may daanele. sa soxna day xëy liggéey xam nga li jigéen ñëpp d'accord nañ ci comme li Oli doon wax nañ seet toog waxtaan xam nga toog waxtaan gi père mooy lan sama liggéey bi duma ko yàq ngir sëy dañ waxtaan dama lay wax lu leer li may sëy jigéen ñi loolu lañ tuddee waxtaan léegi ndax damaa am sama avenir sama njàng mi sama yaay da cee sonnoon sama baay damaa fayal ba ma toll nii ma toll tegal la seeni condition mais sëñ Modou nga xëy liggéey ma liggéey man sama bureau laay ndekkee fa laay añee waaw kër gi reer laa fi def te bu mu ñëw mën naa bala maa ñu fekk nga tëdd nelaw nga bu yàgg te am na ñoom dañuy liggéey ba wàcc dem ci TikTok bi war a jaay waaw jigéen ñi dañoo ngaf gi ñu nekk ci xaalis soo ubbee live bi léegi li ëpp jigéen ñi ngi teg di jaay ñi ngi jaay kay ba bala ñoo jaay nu ñuy def dañuy sañsee bas jekk yaa ngi ci kër gi talatuñ la dañuy jaay lan la ñuy jaayee ci TikTok bi la ñuy ñëw di def live di jaay seeni marchandise liggéey lu am solo la mais sëy mooy priorité mooy jiitu mooy base bi mooy base bi mooy jiitu base boobu da nga koy téye du Modou Mboup moo la ko digal du Amidou Diop moo la ko digal yàlla moo la ne soo gisee weer wii bay lekk ak naan nga woor tere naa la ko frigo ngi ci sa wet waañ waa ngi nii mais sañoo lekk ndax yaa ngi ragal yàlla mi nga xam ne gisoo ko yow yàlla moo ma la tere loolu moo la ne boo tollee ci sëy yow ku góor ki boo tollee takkil soxna yow ku jigéen ki boo tollee ci sëy demal sëy yàlla mi la digal nga woor bari na koo xam da ngay dégg mu naan déglul da ngay xool ci live yi da ngay déglu ñu voilé wax ne l'islam la ñuy dund góor ñi la ñuy yendoo suba ba ngoon parce que li dafa am ay turbine ñuy ubbi pour ñëwal wax sa naqar waaw am na waaw am na dañ koy ubbi pour nga yoo xam ñëw ne ni am na ñoo xam ne loolu la te kaay ma wax la ñi koy def sëñ Maodo bu leen kañuy génnal meree sax ñu tas seen àddina ba pare ñëw ci penc mi jàngal leen ne leen yéen bu ngeen tasee kaay leen waxee fii seen soxla góor du projet bàyyi leen góor ñi wax nañ leen ko bu yàgg mais soo dundee ay weer di nga toog xam ne ba wéet sa guddi ñëpp toog di nga xam ne am nga loo manqué lu dul alal paaka waxuma ci wàllu ay sëy ak lii de mais jigéen day am wéeruwaay waaw c'est très important ñi koy wax jigéen yi wax loolu yëpp dañuy wax nii rek mais mooy jigéen day am wéeruwaay gis nga sécurité si jigéen bu ko amul da ngay daanu da ngay yomb ba ma loolu mooy jigéen sécurité mooy base am jigéen bu amul sécurité ak affection du toog fenn ñëpp lay ñeme ñëpp a lay ñeme ku ñëw dina la dugg dina la doxal te loolu mooy am nga amoo luy barrière bi amoo barrière jigéen dafa soxla wéeruwaay. borom kër wéeruwaay même yi tamit dañ koy soxla. bien sûr. oustaz ñu ngi sànq bi may wax ak yow dafa am baat bu ma la laajoon ma ne la pression bi nga xam ne moom la famille bi di digle ne la demal nga takki fële dama jot léegi ay message ñu ne ma remercier ñu oustaz si loolu ba pare ne ko mu waxal ñu ci loolu ndax sonn nañu ci sa yaay ak say parents kii la ñu la tànnal donc sànq maa ngi ciy wax ak yow nga ne ma bu ñu déglu ñooñu nga waxaale ci le mot de la fin jaarale ko xam nga père waaw oustaz yaa oustaz mbëggeel dafa am solo ci sëy bëgg waaw kiñ la tànnal mënul yem ak ki nga tànnal sa bopp non non di nga gis yenn saa yi ku am ñaari jabar gën a nopp ñaareel bi parce que aaw bi dañ ko proposé woon mu nangu ko ndax kilifteef mais biñ ko proposé ñaareel bii mu takk moom la bëggoon a takk mais yaayam daa bañoon mu ne ndaw si xaar ma